asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. suñu daal ñu siyaar bu baax a baax. gis naa gis naa kii bi daal dégg ak wëdd wi noonu lu jëkk li mooy loolu ngay ñaan jëkk wëdd week ak boo noppee ak yéene ji loolu maanaam sëñ Dame Diop moo ko siyaaxa moo ko tëgg noonu si moo ko tëgg noonu maanaam jële ko ci ñaan yi suñu waaw ñaanal wedd week ak ki nga xam ne moo génn wedd wi mu daal moo ko tartibi noonu wax ne kat kon ku koy def man ngaa jiital lii yéene di mujjee lii waaye nag bokkul ci surat yi waaw xanaa daal lu baax la waaye sëñ bi waxut ne ku koy def nga def ni lu may niye bi yéene ji moom su dañ bee ko tënke noonu boole ca teewlu ki nga xam ne moo la jox wedd bi waaw ci nga teewlu ko xam naa teewlu léegi moom li muy kii rek mooy maanaam nga ndax dafa di li maa ngi solution ëddën wala dafa di am ay solution ëddën waaye loo xam ne maanaam mooy loolu loo xamante ne day tax ba doo am ak teewlu waaw bi ci topp nag mooy loolu moo xam ne mi ko ci télévision si ma dem xam naa lam ci jublu mooy kitaabu Ixnaa il Adim bi xabaya awraadi di Cheikh Xadim maanaam nusxa bi nga xam ne moo nekk fa kër si ma dem nga xam ne bañ ko bu ñu wax Saalihu Fay kana koo xam ne baayam danga su mu dem jublu woon waaye dafa tërbiyu xel koom moom moo ñu ko bindloo woon nusxa boobu topp ko sax man bokkoon naa ja nusxa boobu photocopie moom laa yor man nii boo demee ca base 106 da nga gis sëñ Mouhamadou Lamine Diop naan ci waaye itam lahu oxra bi siyaadati yuhyi wa yumiit ko fi riwaayati Daylami siyaadati wa huwa hayyun laa yamuut bi xayr mu daal ne wa cheikhu daraja fil wirdil kaamili ala riwaayati siyaadatihimaa wa fil xafiifi ala adamihaa wa cheikhu Xadim daraja fil wirdil kaamili ala riwaayati siyaadatihimaa nga xam ne kon nee na ci wérdu kaamil moom andi na ca xayyun laa yamuutu bi di ci xayr bu dee nag ci xafiif bi moom andi woo ja loolu sëñ la Jóob ko wax xam naa bu ne nit ñi jóg jotuma ne mbindum werd bala loolu dégguma ko ca kër ga miin naa ko loolu mën naa am it mu am na te xawma ko waaye xam nga dama jot ne kon jëmbul Ixnaa bi lay wax xanaa kon boo ko laajee kon ba xam boo xee leneen bu dee dane da koo gis ca mbindum si mi lan yaakaar naa man danaa ko mën a am su ma xamee ne am na fa rek danaa ci jëm mën a jot loolu nga wax noonu ni nga ko defee nii lu am solo lu yitti la ndax wedd bi ginnaaw baat secret bi mën naa tënku ci ab baat wala ci ab jumla aw say kon loola kon lu mot a baxel la waaw ci waaye nag danga yitte ji dañ ko ci defut boo seetee sëñ Saaliwu wedd moom daa joxe xam ne daa bind ci kaw nusxa bi yor naa bir copie suñu Saaliwu suñu talaam moo ko joxoon suñu Saaliwu ko joxoon di ko wax daxul wérdul musamma bi risbi rafi alati huwa min yaani xesan mania wala tuxa jaani a'zamu shafi'
wal moo ko si ñu ne temps la doo si rasuli sallallahu alayhi wa sallam li si xadim la am baax xadim weddu boobu moom si mooy weddu xafif bi maanaa sëñ weddu bi muul nañ ko keer ci jamono si Tuubaa moo nañ ko waaye sa basxal comme nee na ma suñ saari woon nee na li tax mu tànn ko daa ko joxe mooy daa gisoon maxtut ba ñu dim loo xam si suñ Tuubaa moo tax mu tànn ko moom di ko joxe maanaam man mii it bi nga xamante ne man mii moom laay joxe wala moom laay jëfandikoo di ko joxe mooy wérdul xaatim bi ndax moom it maxtut ba balaa gis photocopie ba nga xam ne ma nga ci waa kër sëñ Bassirou yi photocopie balaa am kon ginnaaw kon boobu mi ngi wax suñu duwala kon te mu bëgg lu mat sëkk te ginnaaw wérdu bi kenn siitu gu ko war nañ ko saytu ba xam araf yi képp araf yi wérdu ci nekk ñoo xam araf yi ñaata laak rawatina baat ya rawatina say ñaata say laak yëpp waroon nañ koo noonu ci nosi toll wérdul xafiif ak al wérdul ak kaamil yëpp sëñ bi tuddeewu ko sëñ bi laa ak gaa yi ñoo ko tuddee te loolu lépp ci waroon naa leer wérdu bi moom dëgg tur yi mooy al wérdul mooy al xisbu rafia alladi huwa min niraani xeesul mania wali duxul jaani adamu shafia wal maxuusi min allahi taala bi rasuli sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mooy ñetti nu sax yëpp noonu tudd léegi nag borom xam-xam yi nag ko ne si ñoo ko tas nii ñoom bii xafiif ak bii xaatim moom dikk na moom xaatim moom daa di ko turam waaye xafiif ak kaamil njël di koy indi noonu waaw maanaam akamal bi moo xam naa si sëñ bi moom mooy kaamil rek xafiif la kaamil ak xaatim waaw am nañu koy wax akamal nag waaye loolu moom sanifon yi ñoo ko tudde loolu baax na ginnaaw ñetti nu soxla boo ci jël bu nekk jël nga maaxuus danaa ci dolliwaat beneen kii beneen leer samant li taxaw